aouzubillah bismillah inna waliyallah asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bañ leen nuyoo ci asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar bi ñu ngi ci jiital Serigne Mountakha Bachir di ko ñaanam yàgg fi loolu te ànd ak wér kon ku gis suñ jataay bii ñun waa daara Mafatihul Bichri xam ne am na lu nekk suñ kanam muy ak gan goo xam te ni dañ ko war a séentu te loolu suñu borom moo ko njëkk a wax ci alxuraan yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun nga gis ne aaya boobu koor la ñuy sant ngir ne nam ko farataale woon ca jullit la ñu njëkkoon noonu la ko farataale ci ñun ñi nga xam te ne ñoo fi nekk kon bu ko defee Serigne Touba teg ca yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zahiran abadan mukarraman bi qara taati wa sadadi nga gis ni Serigne Touba daf fiy gàttandu weeru koor mu nekk nag weeru ama am solo te nag fas yéene koo dundal ci lenn lu dul jaamu yàlla ci weer wi kon waa daara Mafatihul Bichri fas yéene koo amal waaye di ko ànd ak mboolem taalibe yi nga xam te nekk nañ fii ci Touba Tivaouane boo gisee nag ñu koy dundal fas yéene ci njukkal Serigne Mountakha Bachir ngir ni moo ngi koy dundal ca Touba ci at yi weesu yëpp kon ñu fas yéene ko cee roy di ko ànd ak mbokk taalibe yi ñu koy ànd ak nag daayira yi nga xamante ni moo nekk Bichru Kurama Touba Guumun Nuuru daare ni Kër Cheikh ak Miftaaxul Muna wa Suul Touba Kër Matar ak Xisbu Tarqiya bu Touba Tivaouane kon noonu lañ fas yéenee amal jataay yi ñu ngi koy amal nag ci weeru koor yi ci dimanche yi ñu koy tàmbali bu 12h jotee ba 15h30 noonu lañ ko fas yéenee amal di ko ànd ak nag mbooleem waa daara ji muy sëriñ si ak soxna yi ak tuut tànk yi kon ñoo ngi ciy woo ñëpp rawatina waa daara ji ndax dañuy teral ay gan di teral gan muy weeru koor kon ñoo ngi ciy woo ñëpp bu ko defee ñu ñaan yàlla suñu borom ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim waaye àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te lépp luñ ci jaamu ci weer wi suñu borom nangul ñu ko fulal ñu ko ci daraje Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu